waaw na nga def dal nga ci jàmm waaw egsi naa ci jàmm bon voilà suba la suñu rendez-vous yi mbaa fàtte ko mu ne ko non en tout cas maa ngi lay remercier maa ngi lay nangam ma ne ko tey nga dee de boo xamoon li lay xaar effectivement le lendemain chauffeur ba jël si ko ba mu ñëwee waa ji était seul dans son salon célibataire la milliardaire bien habillé waaye boo leen gisee ak seen jàlla ba yu rafet yeeg égal yu ñuul yi ndeysaan da ngay defee ne ay sëtu yonent bi lañ c'est des vrais pervers sexuels waa ji ne ko soxlaawuma la rapport sexuel soxlaawuma la joteeg yow ci lal bi soxlaawuma la dara si kanam tuuti damay naan benn laxatif masalan seere wala constipation ku mu dal xam ngeen ne pharmacie boo dem dañuy laal jaay laxatif bu ko defee bu defee FM 15 minutes après da ngay tëdd fii ma jonkan sa kaw yebbi sama ay ginnaaw kër sa kaw ndaw si xaw a kii ba yàgg daal di ne c'est combien waaye ñoo ko bii moom mooy tarif bu mag bi c'est $40,000 ça fait combien du 20 millions ndaw si ne 20 millions day bu defee bagage am yi sama kaw xanaa damay daw rek sangu ji mu jeex naar bi ne ko déedéet da nga koy lekk moo tax foog ma def parenthèse parce que loolu dafa yéeme mystique dafa am ci biir masalan ñun ñëpp suivre nañu kii live yi guérisseur traditionnel di def ci YouTube bi en pagaille surtout ñi naan dañuy faj jinne faj rabak léeg-léeg mu naan waaw kii nangama ko dal waaw ay faru rab jëkkër ji ñëw dem ku ko bëgg a takk jabar daw te pourtant ku taaru la jinne rek la daal di def kii bi en direct du ma tudd ay tur parce que vous les connaissez waaw gis nga de ndaw saa nga yuuxu waaye du moom jinne ja nekk ci biir mooy yuuxu ndax yii may tari moo koy lakk jinne ja wàcc na jóge na ca bopp ba mu nga ca put bi mu ngi ci biir bi gis nga mu ngay yëngatu mu ngay agité wu wàcc na mu nga ca oom yi mu ngay génn mu nga ca baaraamu déy ba génn na jeex na elle va dormir peut-être 1 heure de temps d'heure waaye bu paree alors mën ngeen ko yóbbu rab bi dana tàggoog moom waaye am na yeneen mën yu def yu gën a garaaw am na ci koo xam ne dafa jël li tax ma def parenthèse bi pour ngeen xam lan moo waral ñu tëral nit di ko cabinet ci loo xam ne c'est un non-sens apparemment alors keneen ki ne daf ma seet si diw daf ma seet si nee na daal addunaam dafa jaxasoo ay cat daf ko topp ci gàttal dama projet bu ma dugg mu yàqu fu ma dëgg ma ne takk jabar bu ñu demee ba dara des sur formalité yi du ma xam lu ko yàq alors ba mu ko seetsee maaman bi ne ko da nga foog ñu tàggale la ak yi nekk ci yow yëpp ay def-def ay cat ak yëpp daal di ko expliquer ne ko da ngay sangu-sangu jaana ba ci paan parce que ndox ma dama ko soxla ndox bi ngay sangoo du ndoxu robinet man maa la koy jox am na lu ma ciy jàng boo ko defee ma jox ma ndox mi mu def ko ba noppi jox waa ji ndox mi maaman bi jël ko nee ko nag yi la sonn lan yëpp wàcc na say cat say musiba say yëpp wàcc na yi la doon gàllankoor ci àdduna yëpp wàcc na waaye nag foog mu am koo xam ne moo koy dékku si dañu jël benn bëy yeew ko 1 litre de ndox boobule defee waaja ay musibaam ay catam ak yëpp ànd naag sarax si dem Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla joxee pour mission c'est une longue histoire le pacte de Oudeybiya dama koy tënk en 2 phrases mission principale ba mu ko dénkoon mag mooy mu jeexal bokkaale ak xërëm ak musrikuun bi nga xam ne féticheuru bani Xurayshi ñoo ko baaxe woon moo tax kaaba ga on semble souvent l'oublier ni sama maamu lébu ceddo yi daan def amuy xàmb ak i samp ak i tuur kaaba gi xàmb la woon 360 jër père de famille bu jóg am say sàkkutéef dañ lay wax rab bi koy toppatoo nga ñëw def yi ngay def dem bu dee sa doom nga bëgg a maye jabar pour sëy bi barkeel bu dee tool pour bu nawet bi ñëwee mbay mi barkeel ainsi de suite waaye ba Seydina Mohamed ñëwee ci gàttal parce que c'est une longue histoire rajaxe na xàmb yi setal kaaba gi suratul ixlaas daal di wàcc la sourate de l'unicité de Dieu xul waxal allahu ahad yàlla kenn la
allahu samad lam yalid walam yulat jurul kenn te kenn juru ko walam yàkkun lahu kufuwan ahad fii ba àddina di tukki kenn du ko mën a diir mbagg bokkaale jeex màkk drapeau l'islam samp fa shahadaat yi di jib nit ñi di tuub di ko ñëw di fekk si ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah l'islam samp waaye nag ceddo yi xërëmkat yi jabarkat yi nga xam ne dañu dem jaxasoog seytaane ba mu foor te mënuñoo dékku loolu leeru l'islam dañu gàddaay génn màkk des milliers daal di tasaaroo dans toute la péninsule arabique ñii dem Koweït ñii daw nañ dem Irak ñee nga Iran ñee ngi dans les Émirats arabes unis te Dubaï am ci lu bari lu mu jël ñooñu nag ba léegi dañuy liggéey avec des milliardaires di leen gérer seeni affaires ak seeni relation d'affaires waa ji ne ndaw si kon su ma naanee laxatif bi da ngay tëdd ma yebbi la affaire mu ne bu ma paree sangu mu ne ko non da nga koy lekk effectivement noonu la mujj demee ndaw si lekk ko avec beaucoup de dégoût waaye nee na ba mu paree waa ji dafa jël téléphone nee na dégguma li muy wax ndax arabe la waaye dama am njort ne dafa mel ni dafa am ku muy rendre compte di ko wax ne nanga ma ko sante defee naa ko noonu ndaw si nag encaissé na $40,000 ça fait quand même 20 millions de francs CFA waaye ba mu ñibbee beneen sœuram jël le relais parce que moom elle était prise par l'émotion que jooy sœur bi ne ba mu ñibbisee 4 mois 5 mois après parce que lu ne daj nañ ko ndax wéradi la fa jëlee et puis c'est normal parce que loolu yi nga xam ne suñu maam yi bañ nañ ba tuddee ko ginnaaw kër parce que chance bii ñu am ñun ñi bokk jamono am des toilettes modernes dans les chambres dans les couloirs amul woon ñoom da nga daan dem ca ginnaaw kër ga moo tax ñu tuddee ko ginnaaw kër tubaab bañ na ko ba ne les excréments humains sont porteurs de bactéries et de forte concentration de microbes waaw nga ne dama fa jëlee jàngoro dama fa jëlee wéradi nooy def ba doo fa jëlee wéradi foog nga jëlee fa wéradi kay rawatina naar bi ba mu yebbee ko sa kaw ba nga lekk ko ay ayibam ay catam ay musibaam ay umoom ay rabam ak i jàngoroom jëlee na ko ci jëmmam moom mu set wicc mu toxal ko ci sa jëmm loolu jar na 1 milliard jaru ko amul ku fa jóge nekk en bonne santé ndaw si wéradi googu topp na ko ay weer te muy ndaw soo xam ne wax dëgg yàlla dafa set elle est très coquette très soigneuse d'elle-même waaye sëram ne na malgré ça fu mu la romb ci biir kër gi di xeeñ cabinet c'est-à-dire yaramam ak ñaxam moo doon gilli xeetu loolu mu lekkoon lu ko fi jar alors ni mu mujjee daal faj nañu faj muy maigrir di amee dépression ba dafa ñàkk ba kenn kon nag ci gàttal mënuñoo nettali lépp parce que le président Macky Sall jox naa ko tous les éléments et qui sont vérifiables d'ailleurs ci gàttal et je fais une parenthèse m'adresser ak ñi jot a mucc et qui commençaient à subir l'attrait de ce voyage satanique là pour dem Dubaï ma di leen xamal ni nit dem na fa jële wéradi gu tee wér ba nga mujjee ñàkk sa bakkan am na ku fa jógee am dépression bi yéeg ba jural ko des tendances suicidaires c'est une ougandaise gis ngeen vidéo baa ngi def le buzz dans les réseaux sociaux nu mu mujj def yéeg 7e étage moom ndoolul de elle a gagné des dizaines de millions waaye nekkatul nit dépression cauchemar di tiit guddi di yuuxu di maigrir amatul appétit 7e étage la jógee tëb daanu dee xaru lu ko fi jar kon na ngeen xam ne du waaw damay lekk ay ginnaaw këru naar rek après 20 millions di déedéet est-ce que sa bakken dana ko fekke alors donc loolu moo tax lii xew Dubaï comme je l'ai dit au président Macky Sall c'est 10 000 fois plus grave que le trafic de migrants bi daal am Libye parce que moom dañ leen di trafic dañ leen di jaay ñu nekk ay jaam di liggéey ci toolu mboq yeeg toolu dugub yi fii dañ lay ñëw dugal la ci dans du fétichisme meurtrier alors kon nag ba ñu waxtaanee ba pare ginnaaw bi ma ko tënkalee lii ma leen tënk wax ko suñu disponibilité liggéey ak état pour mën a sauver ña fa takk parce que je viens de le dire et je le répète tiktokeuses yi influenceuses yi benn animatrice rajo
benn chroniqueuse télé 11 missi itteeluñu ñooñu c'est pas des victimes c'est des complices du caca gang de Dubaï ñi ñi itteel mooy ñi ñi nax ay intermédiaires yi gis leen de braves jeunes filles de braves jeunes garçons des diplômés chômeurs animés de bonne foi bëgg a dem wuti teraanga daan seen doole teral seen njaboot ñu nax leen yóbbu leen ñu dugg dans ce guêpier là ba mënatuñ ci génne ba ñu nangu seen passeport. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information